salaamaaleykum la famille salaamaaleykum Sénégal comme ni mu koy faral di waxee Mister Thiam ngeen saa su ne ci sa canal famille 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee dama gars yi tous mes respect gars yi gis ngeen na temps bi xat na trop mais il faut ñu profité di def vidéo yi pour gars yi yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre di ñu safo saa su ne gars yi dañu ñëw ci Maty 3 Pommes Maty 3 Pommes man dama xamul Maty 3 Pommes ban haine ak ban jalousie la am ci Ousmane Sonko quoi man Maty 3 Pommes war nañu mën a leeral loolu noonu quoi parce que saa bu dañoo xool ne saa bu génnee buy def ay live wala muy génn di kii di wax ci loo xamante ne laale nag Ousmane Sonko da ngay sentir benn rancune bi wala benn jalousie bi ci moom quoi en fin de compte bëggoon nañu xam Maty 3 Pommes yow c'est quoi ton problème ak Ousmane Sonko quoi quoi qu'on puisse dire yow ñun dañ la namoo woon quoi Maty depuis Sénégal ñu ngi la doon suivre ba après ni nga génnee Sénégal dugg Europe bon gars yi ñëpp xam nañ quoi problème bi nga fi amee woon ak yoon ci ay mbirum visa truc genre gars yi ñëpp xam nañ quoi mais boobu ba léegi teewul Sénégalais yi ñu ngi la doon safoo di la suivre nga ñu nekk Sénégal ñu lay suivre de Sénégal en Europe mais dafa am ñoo xamante ni kenn du leen laal Maty yow xoolal bi nga commencé di diaboliser le truc Ousmane Sonko wala ay mbiru Ousmane Sonko ba léegi Maty xoolaatal sa bopp quoi Maty say internet dañoo wàññeeku say abonné dañoo wàññeeku Maty en fait de compte lan la quoi yow Maty char bëggee ñu ngi char de gis nga gars yi la wallaay da nga leen di bëgg da nga leen di char xam nga ñun moom Sénégal fii moom on est une famille quoi foo gis sa morom Sénégal yi fa nga taxaw jox ko loxo loolu mooy teranga bi ñu xam ci Sénégal Maty pour man yow waratoo laal Ousmane Sonko quoi parce que Ousmane Sonko man dama ne chance la pour Sénégalais yi quoi benn mbindeef la bu suñu borom defal nga ñëw jox ñu ko ñun Sénégalais yi pour ñu essayer ko quoi man du ma ne mooy ki gën a loolu du ma ne ku mooy koo xamante ni buñ ko joxee léppay parfait quoi mais juste koo xamante ni benn la nit mbindeef boo xamante ni war nañ ko ñun mën a essayer quoi ñu xool après le résultat bi lu muy joxe quoi Ousmane Sonko lu mu def Sénégal damay gis yenn gars yi di ko wax quoi ay lan la def Sénégal yenn journalistes yi nga xamante ni mooy loolu lan la Ousmane Sonko def Sénégal mais koo xamante ni liggéey ci administration ñaata at surtout nag administration publique nga xamante ni corruption bi fa la ëppee njuuj njaaj bi fa la ëppee sàcc alalu réew mi fa la ëppee mu nekk ci benn secteur benn département bu am solo boo xamante ni li fay dugg ci koppar kenn xamul lu mu doon tey képp koo xamante ni inspecteur nga impôt et domaine yow bu la neexee avantage yu la neex yow mën nga ko am avantage yu la neex mën nga ko am mais moom mu jël loolu yëpp tegee ko na le ne moom Sénégal moo ko ñor bu fekkoon ne dafa génn dañ ko dàkk impôt et domaine mu génn ñëw ñu xool passé gis ay yoo xamante ni trace yu négatif wala jalgat yoo xamante ni amoon na ko impôt domaine tey Ousmane Sonko tey taxawaay bi mu am Sénégal du ko am tey respect ak estime bi nga xamante ni am na ko ci Sénégalais yi tey du ko am mais c'est parce que gars yi te doo xool profil am xam ne carrément kii war nañ ko mën a jox respect et c'est ça que loolu lañu soxla si suñu politique tey démb benn copain daf ma ne yow daal seetlu naa booy wax ci Ousmane Sonko da ngay kontaan quoi da ngay bëgg ma ne ko effectivement parce que man maay géwalu Ousmane Sonko man Mister Thiam maay géwalu Ousmane Sonko ku mu neex man la ku mu nakari man la ñun Ousmane Sonko la ñu tàmm moom la ñu taamu fu mu nekk ni moom moo ñu doy au moins Ousmane Sonko fexe na tey ba jeunesse bi ñu intéressé wu ci politique bu njëkk politique paa yeeg maire rek nga ci daan dégg mais tey jeunesse bi à 90% bu ñu demee bay intéressé wu ci li nga xamante ni mooy politique au Sénégal c'est parce que Ousmane Sonko la wala boog Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo leen propulsé tey Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xamante ni tey dañoo changé xar kanamu la politique au Sénégal mu neex nit mu nakk nit tey Ousmane Sonko bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo changé li nga xamante ni mooy politique Sénégal Ousmane Sonko rek ngay ñëw gis mu tenir ay discours yu direct tey ban politicien moo ñëw génn tenir benn discours dal direct ci kaw France wala muy défendre ay intérêts sénégalais vis-à-vis des occidentaux ndax ko benn politicien génn ba ci opposition bu ñuy wax sax tañu raayal wax ci mais tey moom moo indi benn discours bu direct boo xamante ni tax na nit ñi naw politicien tax na sax au moins nit ñi xam ni politiciens yi ñoom ñëpp duñu benn au delà de li nga xamante ni liggéeyal na ko Sénégal jamono bu muy nekk fonctionnaire fële ci impôt domaine kon bu ñu c'est pas que tabax na ay hôpital wala tabaxagul ay yooyu lan la def ci réew mi mais indi na ay valeurs incarné na loo xamante ni nit ñi naw nañ ko ci loolu te loolu lañu soxla Macky Sall avant muy jël Sénégal lan la indi Sénégal lan la def Sénégal nañ ñu ko wax lan la tabax Sénégal Abdoulaye Wade avant muy jël Sénégal lan la tabax Sénégal Abdou Diouf avant muy nekk président lan la tabax Sénégal te pourtant nit ñi jël lañ leen ñu def leen président mais bon en 20 gars yi dañ leen jël du essayer Ousmane Sonko moom tamit
mi ngi génn di wax di tenir ay discours yoo xam ne ku si nekk yaa ngi ciy gis sa bopp kon nañ leen ko jël ñu essayé ko ñu xool en tout cas gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi tey ak seen xarit seen soppe seen doomu day Mister Thiam comme ni mu koy faral di waxee ci seen canal familier 221 TV guys to my respect